te am na ñoo xam ne suñu jógee dañuy yaakaar ne ñu ngi defar te ñu ngi yàq ndaxte soo demee ci kenn ka fekk mu ngi mer mu wax la ji koy kale soo teeyul rek da nga gëm li mu wax moo tax kii defar warta seet ñaar ñooñu luñ jote waroo seet luñ jote yow de defara la tax a jóg fexeel ba soo demee ci moom lépp lu muy wax ci keelu ñaaw ne ko na nga xam ne yàllaa ko bindee noonu bu ko jàppee doomi aadama la yow tamit doomi aadama nga day juum da ngay juum comme dafa juum nag nañ defar diggante bi ñu nekk benn lii mooy gën a gaaw pour nga defar leen waaye bari na yoo xam ne dañuy defar bi yàq lépp nag li koy def mooy làmmiñ moo tax ñu war a sàmm làmmiñ yi bu baax a baax a baax ndax képp koo xam ne yaa ngi wax nga xool li ngay wax balaa muy génn ndax dana jur njëriñ ba tey ñu ne la wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal asamtu hikmatun wa qalilun faa'iluhu rawahu Daylami wal Bayhaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu am na loo xam ne moo gën a yomb ci doomi aadama yi def ko waaye nee na ñu néew ñoo koy def am na loo xam ne moo gën a yomb waaye nee na ñu tuuti ñoo koy def ci nit ñi mooy lan mooy noppi mbokk yi waaye noppi moo gën a yomb wax tey man mi jël micro bi soo ma xoolee maa ngi commencé bay ñàkk keneen ku jël tamit seetlu leen ko même jàngikat yi balaa 30 minutes nga ñàkk tooy xep yow mi noppi nag yaa ngi am fiix yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na noppi moo gën a yomb lépp waaye nee na ñu tuuti ñoo koy def jamono bii te nañ bàyyi xel ne noppi boobu daf ñoo waxaat ci beneen hadis man samata naja nee na képp ku noppi da nga mucc bari na coow li fii xew ci dëkk wala ci réew ba ñu kalaamante ba dem gendarmerie wala ci kër borom dëkk ñu ta noppi woon duñ ca bokk ñi ta noppi woon duñ leen wax mukk dem leen ooyi leen ñi tey wax yépp ñoom la ñuy oo ñu toogaat képp ku ci nekk nga répété li nga waxoon kon leer nañu ne yow mi maandu noppi wallaay doo dugg ci lu la warul te dafa wax am na beneen hadis bu mu koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu képp koo xam ne yaa ngi yore sa làmmiñ di wax na nga sàmm sa kàddu ndax su ëllëgee yomal qiyam wala su ëllëgee problème su xewee yow da nga mucc ndax lan ma ne asalaamatu rajulin fil fitna an yalsama baytahu nee na képp ku bugg a mucc ci fitna bi ci mbedd mi na yem ci biir këram coow li ci mbedd mi soo ci buggee mucc nee na nga gàttal sa tànk soo ko defee rek mucc waaye nag képp koo xam ne lu xew nga ne danaa ci wax fépp fi coow am nga ne danaa ci wax te xamoo noo ciy waxee soo moytul da nga bari li ngay wax ba dal di reccu te ñu xam ne wax jooju ñoonu su fekkente ne génn na nekk loo xam ne wax ju ñaaw la mbokk yi am na lu ñu ciy fekk ëllëg nañ ci bàyyi xel bu baax loolu ñu ngi jël ci benn hadis ñu jële ci an Abdullah ibn Umar wa ibn As radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal min al-kabaa'ir satmu rajulin walidayhi qaalu ya rasulallah wa yasmu rajulu walidayhi qaala naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wala ñu jële ci ibn Umar mu ne dañoo mosa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen nit dana ñeme wax ju ñaaw be saaga ay waajuram am fitu wax ju ñaaw moo da wax ju ñaaw be miin ko te loolu damay wax ne ak a bëri léegi am na yoo xam ne dañoo miin wax ju ñaaw même suñ koy wax sax duñ ko tey am na ko xam ne soo ko joxoon micro muy waxtaan soo moytu sax soo yéexee rek mu saaga ndax làmmiñ bi moo koy miin loolu nag lu mot a bàyyi xel la mbokk yi
yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina am koo xam ne miin na wax ju ñaaw ba teg dafay nekk ci place bu ñuy yendu sax wala place bu ñuy ngoona sax mooy saaga ay waajuram saaba yi ne ko yaa rasulullah nit dina dofa dof wala bari wax ba saaga say waajur ma ne ko naam day am kay mu ñu ne ko loolu nan lay nekkee mu ne noonu lu muy nekkee mooy yasuubu arajulu aba rajulin fa yasuubu abbaahu wa yasuubu ummuhu fa yasuubu ummuhu mu ne ab baay dina nekk ci mbedd mi ñàkk solo boo xam ne ñàkk gis-gis boo xam ne dafay tiimu mbokku julitam saaga ko baay kooku delloo ko saaga baay yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku saagawul sa baay de yow yaa saaga sa baay képp ku saaga waajuru jàmbur mu telloo la ko moom saagawul sa waajur de yow yaa saaga sa waajur kon loolu nañ ko bàyyi xel moo tax mel leen léegi saaga du faj wax ju ñaaw mënta régler dara lépp loo xam ne wax ju ñaaw moo koy régler mën na demati fi ci ëllëg mu yàquwaat moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne la ba tey wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu aqul muslim la yaslimhu wala yuslimhu mu ne man kaana fi aajati aqihi kaana allahu fi aajatihi wa man faraja an muslimin kurbatan faraja allahu anhu kurbatan min kurabil yawm alqiyama wa man satara musliman satarahu allahu yawm alqiyama muttafaqun alayhi ñu ne jële nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne ñu gis nga mbokk yi julit dëgg mooy ki nga xam ne julit ñi ñooy ay mbokkam jël na mboolem julit def leen comme boppam koo gis ñu ne kii julit la rek te jàpp ne maag kii benn lañ ci lan ci ànd boole seen kàddu ñu nekk benn boole seen pas-pas mu nekk benn waaye tamit ngeen boole seen jëmmukaay mu nekk benn kenn dootu leen ràññee dafa am loo xam ne yàlla daf koy def ci masalan borom xam-xam yi léeg-léeg soo baree seetlu ci yenn daje yi dañ koy gis julit kese ngay gis mu taset mbokku julitam boo xam ne mosuñoo xamante ñu am benn lax masalan benn minute wala ñaari minute rek ñuy jokkoo ci kàddu yoo xam ne da ngay yéem dangay foog ne ñii de am nañ ñoo def seen gone ngir lan ngir cofeel muy nekk seen diggante loolu damay wax ne julit kese la ko yàlla may sa mbokkum julit boo xam ne xamoo ko xamul la ngeen tase léegi miinante léegi nekk benn léegi di jëriñante lii lu yéeme la mbokk mi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu foofu ne julit mooy ki nga xam ne julit ay mbokkam waaye nañu moytandiku bi booleen sa mbokkum julit fexeel ba bu ko lor masalan bu ko tooñ nañu moytandiku tooñ yi suñu biir ndax am na beneen hadis moo ne azulmu zulmaatu yawmal qiyaama gis nga tooñ yi ñuy tooñante ni jarta xeeb ndax nee na su ëllëgee yawmal qiyaama tooñ yi ngay tooñ lendem la lay indi lendem la lay dikkee yawmal qiyaama kon loolu lu jar a bàyyi xel la ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis nga ñu war a bàyyi wante xel xam ne li ñuy jëflante suñu biir daf ñuy indil ay ngëneel jëflante bu ñuy jëflante suñu biir masalan tey bés bi kan moo ko aaye ñu ne Arouna Ndour lañ wax képp ku ci sonn tey bul yaakaar ne Arouna mooy jël sa tiyaaba déedéet Arouna du am ci sa tiyaaba bi wala balaa mu ciy am yow da nga doyal dana ci am ndax moom moo ko organisé te yonent bi salaam sene nee na képp ku organisé lu baax képp ku ci ñëw dana am ci sa tiyaaba waaye yow mi ñëw jàpp ci bés bi na nga xam ne lépp loo ci sonn sa njëriñ lay doon moo tax mu ne man kaana fi haajati aqihi kaana Allahu fi haajatihi képp ku nekk ci say aajo yi mbokk julit na nga yëg ne yàlla suñu borom mu ngi taxaw temm ci sa aajo waaye yemu ci de mu ne wa man faraja
an muslimin kurbatan képp ku fajal sa mbokkum julit benn njàqare benn la wax képp ku fajal sa mbokkum julit benn njàqare ma ne su ëllëgee yawmal qiyam yàlla suñu borom dana la fajal say njàqare yow benn njàqare nga fajal sa mbokkum julit masalan am na problème boo xam ne toog na ba bés yow amul dépasse jaaxle lool dugg fu ne wala yàlla nattu na ko benn ci ay njabootam am feebar mu am ordonnance xamul nu muy def ba jënd ko mu dem ba nga yëg nga yootal ko tuuti mu dem jënd loolu ba loolu faju yow benn aajo nga ko réglé fii ci àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ëllëgee yawmal qiyaam yàlla suñu borom dana la fajal say njàqare te yaakaar nañu ne njàqare yawmal qiyaam moo gën a tiis ndax yawmal qiyaam mooy li nga xam ne amul del ci gannaaw su fekkee fii mën nga dem ba ci biir nga tourné mujj def lu baax waaye yawmal qiyaam képp ku fa dem da nga soxla ndimbal xanaa lii problème bi kay ndax dañ ko mën a am ndax su fekkente ne li yàlla santaane woon defoo ko fii ci àdduna amaan na mën nga dem ba foofu soxla ndimbal te doo ko am moo tax ñu war a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy santaane borom bi subhaanahu wa taala ak lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ñu fexe nekk ñoo xam ne dañ koy jëfee fii ci àdduna moo tax ñu ne la ba tey wa man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu tamit képp koo xam ne sutural nga sa mbokkum julit képp koo xam ne sutural nga sa mbokkum julit nee na su ëllëgee yawmal qiyaama yàlla suñu borom dina la sutural. waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah nee na képp koo xam ne xamal nga sa mbokkum julit lu ñaaw waaye bi nga ko xamee sutural nga ko ba kenn yëgu ko sutural nga ko ba keneen yëgu ko nee na yow su ëllëgee yawmal qiyaama yàlla suñu borom dana la sutural te loolu nekk loo xam ne lu jafe la ci jamono ji mbokk yi ndax comme liñ ko waxee léegi soo dégloo rajo tuuti rek da ngay dégg koo xam ne day yëkkate ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci mbokkum jullit soo taalee sa téléphone tuuti da ngay dégg koo xam ne day yëkkate ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci mbokkum jullitam te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñoo waxaloon solution bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñoo waxaloon ne gis nga doomi aadama soo xamee ci moom lu ñaaw dafa am noo ko war a régler nee na nañu sàngante sutura bu kenn sulli sutura sa morom soo xamalee nit ki lu ñaaw nee na nga ko sang sutura waaye na nga ko yedd na nga ko oo ngeen dal di weet li nga ko xamal ci lu ñaaw nga yedd ko ci loolu amaan na fa yarhamuhullahu yàlla yërëm ko saa yoo ko defee lii rek nee na yàlla suñu borom mën na sukkande ko ci sutural bi nga ko sutural ak yedd bi nga ko yedd yàlla suñu borom dal di ko dimbale ba mu wàññeeku bi génn ci lu ñaaw loolu mu nekkoon waaye loolu de bari na ñoo xam ne léegi duñ ko def kenn ku nekk yaa ngi xool sa mbokkum julit fi muy dugg yaa ngi koy xool li muy wax yaa ngi koy xool lu muy jëf yaa ngi koy xool dana la jaral sax bi nga sol say dàll topp ko ngir xam li ci leer bi nga xam ne foo demati rek nga dal di ko nettali te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a nee na doy na bàkkaar ci képp koo xam ne lépp loo dégg nettali loolu doy na kese loolu bàkkaar bu ko gën a rëy amul loo dégg nga dal di nettali nañ ko moytu loo dégg nga dal di nettali du noonu sa mbokkum julit soo ko xamalee wala nga déggal ko ci lu ñaaw dañ koy sutural fii ci àdduna su ëllëgee yawmal qiyaam yàlla suñu borom sutural la kon nañ jàng leçon bi nga xam ne mooy sutura bu ñu nekkati lépp loo xamal sa mbokkum julit yaa ngi yàkkamte jóge fii rek ba dugal ko ci téléphone yi mu dem bu ñu defati lépp loo xamal sa mbokkum julit dawatina groupe yi xew groupe boo bokk dugal ko ci lu ñaaw la mbokk yi nañ ko bàyyi xel nañ ko moytandiku bu baax ndax bokk na ci li nga xam ne
doomi aadama léeg-léeg nit daf fii nekku nit ku baax nekk góor piir nga wax ci moom kaddu goo xam ne kaddu googu mën na ko yàq ba abadan mbokk bi wax na ko léegi ci ay waxam léeg-léeg nga gis koo xam ne benn kaddu rek mën na tax nit xaru benn kaddu rek mën na tax nit xaru bari na ñi xaru kaddu moo leen tax a xaru te seen mbokk moo koy yëkkati wallahi laasim kooku lim def lum ñaaw waroon nga ko mën a oo ci nekk nga yedd ko waxtaanal ko ba yàlla dimbale ko lim defoon lum ñaaw mën na cee génn waaye am na noo yëkkatee kaddu siiwal ko ci biir mbooloo wala nga siiwal ko ci adduna yëpp di ko yëg kooku mën na koo dugal ci leen bari na ñuy gàddaay bàyyi seen njaboot tey kaddu moo ko waral bari na kilifa yi ngay wax ne ngay dégg ñu ne kooku de bu mu demee ay at la wallahi soo jàngee bi ci biir dañ leen sulli benn secret dañ leen waxal benn loo xam ne lu ñaaw la loo xam ne mënatuñ koo dundee ci tund buñ nekk waaye la dañ leen xas boo xam ne mënatuñ koo dundee ci kër yi ne wala yu mel ni que noonu mënatuñ koo dundee ñu dal di jël seen bagage dal di dem wala loolu su mënta nekk seen xel dem ci xaru kon kaddu googu nañ ko sàmm balaa muy génn mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku suturaal sa mbokkum jullit su ëllëgee yawmal qiyaam yàlla suñu borom dina la suturaal ñu war a xam ne ba tey sa mbokkum jullit pour nga suturaal ko dafa am lim lay jural ñu tëjee ci hadis boobu masalan comme guddi gi dafay xaw a jeex te bari na ci guddi gi yoo xam ne macha allah bëgg nañ cee xiwlu hadis bi ñuy tëjee mooy Abi Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne mu ne qiila ya rasulallah inal fulanatu tusalli layla wa tasumu naar wa tu'zi jiranaha bilisaniha فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير فيها هي في النار Abi Hurayra radiyallahu anhu dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala def ko questionné ci benn mbir ne ko ya rasulallah ñun de dañoo am suñ betti mbokku jullit bu jigéen moom daal jàmbaar la lool fu ko dàqa or amul moom bëccëgam yëpp dafay or waaye guddi gi yëpp def koy naafila waaye li ñu jaaxal ci moom daal mooy benn dafay lor ay dëkkandooram ci làmmiñam dafay wax ci ay mbokk dëkkandooram lu ñaaw dafay sulli ay suturay mbokk jullitam dafay siiwal ay mbokk jullitam ci seen jikko yu ñaaw wala seen jëf yu ñaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko la xayra fiha kooku julem yooyu ak kooram googu amu ci benn yiw amu ci dara lu baax mbokk yi loolu muy naafila guddi ak lu muy or bëccëg amu ci dara perte na ko kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi ndax suñu demee ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax ci ay koor ak ay naafila ci ay jëf lu baax ay sarax bokk na ci li koy yàq mooy ngay yëkkate ay kaddu yu ñaaw di lor say mbokkum jullit kon loolu baax na ci ñun balaa ñu koy wax wala balaa ñuy génnee ci benn kaddu ñu jàngat kaddu yooyu ba pare balaa ñu koy génnee ñu jëlee ci alim karamallahu wajhahu moom nee na gis nga mbokk yi doomi aadama dafa am ci li nga koy jàngee masalan fiñ koy siise ali ndef ñoo wax ne isa tamma haqlul naqasal qawaam moom Aliou lim ñu wax lim ñu jàngal ci loolu moom nee na doomi aadama bi saa yu xelam bi matee saa yu amee xel dëgg nee na ay waxam dañuy néew dafay wàññi ay kàddum loolu soo ko jàngee ci borom xam-xam yi damay ne gis nga place bi fuñ nekk nii kenn ku ci nekk mën naa wax fii ba ba set yàlla nee na yonent nee na sëñ bi nee na nangam waaye gis nga suñu bi ñu dajee ñu jox ma micro man kese may wax lu tax ñoom ñëpp dañoo wàññi seen wax borom xam-xam yi dañuy daje ñoom ñëpp dañuy mën a waxtaan waaye da ngay gis ñu koy puusante
kii naan diw waxal kii naan diw waxal en tout cas ñoom ñëpp mën nañoo wax ba ba sët wala temps bi yëpp mën nañ koo wax waaye kenn ku ne yéene nga sa morom mu wax xam-xamam dañuy wàññi seeni kàddu moo tax wax dañ koy limité moo tax ñu jëlee ci benn borom xam-xam mu ne usika fi nasmil kalam bi xamsatin in kunta lil musil safiq muti'an benn ba mooy laa taxfilana sabab al kalami wa waqtahu wa kayfa wa kam wal makana jami'an borom xam-xam boo xam nga lim wax moom nee na yow miy déglu aji yedd masala yow mi nga xam ne képp ku la yedd nga déglu ko bàyyee ko xel mu ne na nga déglu ma yedd la lim ñuy yeddee mooy dañuy yedd pour ñuy organiser suñu wax dañ koy organiser masala yow mi bëgg a wax gis nga conférence bi balaa ñu koy def Arouna soo ko laajoon tey bés bii daaw la ko commencé woon di ko programme même wax noonu la mbokk yi wax balaa ñu koy wax dañ koy organiser ba nga xam ne dina masalan première bi dina génn ci lu tax ñu war koo génnee xam ndax yéen a ngi dégg li ñuy wax xaw ma wax bi nañ ko organiser ba li tax mu jóg dafa jëm xam nga léeg-léeg dañuy wax nañ koy waxatee ci français organiser suma juumee ngeen xam ne man dama soriwul ci français bi xanaa Baye Modou su ñëwee incha allah moom xawoon na cee sori waaye ñu xam ne gis nga nit wax noonu lañ koy njëkk a organiser tey thème bi ñuy waxee ne ifsu lisaan la dañuy waxtaane ci wattu sa làmmiñ waru ñëw wax lenn luy génn ci loolu kon wax ji ngay wax yow balaa nga koy wax yow mi may déglu wax ji ngay wax na nga ko sàmm garder ko waaye da nga ko organiser ba nga xam ne bu ci boole lu ci bokkul benn bul boole ci wax ja lu ci bokkul damay wax ne nag xam naa ne nettalikat yi nag moor ñiy nettali war na leen jàngal loolu ndax léeg-léeg Baye Modou dafay wax benn mbir wala mu wax ko Babacar ne ko soo demee nga waxal ma mbooloo mi ne nangam Baye Modou fi mu yem Babacar mën naa dem ba saaraan ba yokku ci loo xam ne macha allah loolu lu jar a bàyyi xel la kon ñu bàyyi xel ne doomi aadama li muy wax loolu bokk na ci li mu war a sàmm wax ji bu ci wax lu ci bokkul nañ ko sàmm ñaareel ba mu ne sababal kalaam li waral wax ji nañ ci yem waaye wa waxtuhu wax ja buñ bàyyi bépp waxtu ba paase ñu doog koo wax masalan wax ji nañ ko organiser ba nga xam ne waxtu biñ ko waroon wax dañ ko fay wax waaye su paasee ñu bàyyi dem ci leneen ba tey mu ne wa kayfa wax jooju mbokk yi nañ ko jàng organiser ko ba niñ ko war a waxee ñu waxee ko noonu kayfa wax ji niñ ko waree waxee nañ ko waxee noonu waaye am na noo jaxasee rek wax ji da nga bëgg mu yàqu xamu mu defaru ba mu mujj yàqu kon wax moom nee na mu ñuy jàngal al nisam organiser li ñuy tuddee al kalam wax dañ ko war a organiser bi nga xam ne masalan niñ ko war a waxee nañ ko jàng waaye waxtu biñ ko war a wax nañ ko wax ci waxtu boobu waaye niñ ko war a waxee tamit nañ ko waxee noonu waaleykum salaam wa rahmatullah ba tey mu ne ñettal ba wal makaan wax jooju place biñ ko war a waxee nañ ko waxee ci place ba waaye léeg-léeg nit ki dafay am place boo xam ne leer na ne fii de am naa lu ma fi war a wax te su ma ko fi waxee dina am njëriñ nga denc ko ba dem boo xam ne dëkku fa soo ko fa waxee du sax kon loolu bokkul ci al nizaamul kalaam bokkul ci organiser wax kon jàngal nañu ne kon wax tamit dañ ko war a organiser ba place ba ñu nekk yaakaar na hadis ba wax na ko li kulli makaan maqaal waaw
place bu ne dafa am liñ fa war a wax tey soo demee ci bayal bi fekk gaay yi ñuy carte ngale leen ni yonent bi nee na du fa saf soo demoon feneen nga xam ne foofu yeneen mbir ñoo fa ne ngale leen yàlla suñu borom nee na siñ bi nee na du fa saf waaye fii saa yoo waxee ne siñ bi nee na danañ la mën a déglu kon makaan bi nañ ko ràññee wax dafay am place biñ ko war a waxee nañ ko waxee foofu place bu ne nañ fa xam liñ fa war a wax moom nee na kon nañ organiser suñu wax ba xam wax boobu fan lañ ko war a waxee ñu waxee ko foofu ci lay sax kon su ko defee ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak waaye di santati ñëpp comme niñ ko commencé woon di wax ne lu gaay di wax la lu duuf ci nag wi xeejandoowul ci cin bi dañoo amoon yéene rek ne danañ génne tuuti loo xam ne ñun danañ ci jëriñu ndaxte waxkat bi dañuy wax ne li muy wax boppam lay waar balaa ngay waar kenn sa bopp ngay njëkk a waar bi pare kon nañu yëg ni ñun li ñuy wax depuis biñ ko commencé di ko yer ba léegi ñun dañ cee amee benn leçon dañ cee gën a ragal yàlla ci wax waaye wallahi dañ cee gën a ragal ci yëkkati kàddu ndax hadis bi ngay wax na nga yëg ne yow lay njëkk a yedd waaye yow lay njëkk a jam yow mi koy wax rawatina ki lay déglu kon waxkat bi nañu xam ne moom boppam lay njëkk a yedd yow boppam lay njëkk a soññ kon su ko defee ñu yëg ne liñ doon wax du waaraate waaye fàttaliku wante la waaye yàlla na jur njëriñ yàlla nekk fàttaliku boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy fàttaliku bésu ëllëgee suba jàmm kenn ku ne nga am départ bu am solo ci wax waaye am départ bu am solo ci jettaay bi nga xam ne nekk nañ fa war a yëkkati ay kàddu ñu fexe ba lépp loo fay yëkkati ci ay kàddu mu nekk kàddu yoo xam ne dafay defar waaye du nekk kàddu bu yàqu yàlla nañu ko yàlla defal yàlla sàmmal ñu suñu kàddu bésu ëllëgee yomal qiyaam suñ demee ba ñu ko waxat ci aaya bale ci yaasin yéen aafisi al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tasxadu arjulakum bima kaanu yaksibun suñu demee ba bés boobu suñu cër yëpp yàlla dimbaleen ba suñu seede mu nekk seede bu am solo bu ñuy jëriñ yàlla ñu ko yàlla defal ndaxte nee nañ su ëllëgee yomal qiyaam aaya ba lu mu wax mooy ci gàttal su ëllëgee lamiñ dañ koy kaste te gis nga fii lamiñ moo fiy defar waaye moo fiy yàq moo tax yàlla suñu borom ne su ëllëgee lamiñ dañ koy tëj masalan dañ koy jéng du wax balaa muy wax loxo la ñuy njëkk a laaj mu seede lim doon jëf ñu laaj tànk mu seede fi mu doon dem cër yëpp suñ seede ba pare lamiñ seede moom lim wax kese kon nañu xam ne ko lamiñ war nañ koo yar te yaakaar naa am na benn saxaabi yi buñ nettali ne aw ma ali la aw ma mbokk yi am na ku ci wax ne kuñ ci nettali ne moom da doon dompat lamiñam bi Babacar Sadiq da doon jàpp lamiñam bi di ko ñëppati di ko xuri masalan muy metti muy muñ ñu laaj ko lu tax ngay def lii mu ne dama koy yar balaa mu may tabal safar dama koy yar balaa mu may waxal loo xam ne daf may indi ay duma ëllëg gis nga ñoom fu ñu toll woon kon rawatina ñun ñi nga xam ne macha allah li yàlla xam doy na dafa guñ bi dara kon war nañoo sàmm suñuy kàddu war nañoo yar suñu làmmeñ yi ci wax kon yàlla ñu ko yàlla defal ko mboolem julit ñu ngi ziyaare suñu mbokk yi nga xam ne yegg si nañ fi léegi macha allah kontaan nañ ci seen teewaay bu baax ndaxte suñu sañoon li ñu wax fii ñoom ñëpp ñu déglu ko ndax su ko defee ñoom su ëllëgee mën nañu ci indil ay yokkute ndax gis nañ ci ay borom xam-xam yu mag yu leen di ziyaar bu baax di leen di tàggal di leen di wax bismillah ahlan wa sahlan dal leen ak jàmm ñu leen di wàccee seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaan yàlla tànk yi ngeen ñëwee yàlla def ko yiw
waaye yàlla def leen yokkute bu baax a baax a baax ci teewaay bi ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jégalu ñëpp di wax aqiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu